woyal naa la fu ne lu ne soogo naa la fu ne Guinée Guinée la ko doon woon Seydou xoolal fii la mbaay waa sa xaw ma lan la wax foofu sax waay xam nga waay lan la wax foofu naa saa nga waree gii la mbaay xaw ma lan foofu xam nga ma yow Seydou wala ji la mbaay la doo ko xam ni ma ko wayee la da ngaa dof ça va xool nga dañu am jot tante ñëwal waaleykum salaam sit down ak seli suñu tante la kii defe naa déedéet defe dara sama mag la ñoo bokk ndey baay xam nga def dara ful doolaat waaw non ñu nekkuñ def yi doolaat de déedéet kii lay seet kaaw waaw ci mbedd bi lañ tase mu wóor dina daa wóor ba sonn kaaw génn dafa génn jabaram la jabaru kaaw xam nga jabaru kaaw yaa jabaru kaaw foo noo nekk jabaram dëkk ba laa nekkee jabar dëkk waan Daara Jolof loo kañ la yow maa kaw li say ñaar fukki at gannaaw loolu kañ voilà njaboot nañu am nañu ay doom gis nga waaw kaaw mu ngi pol bi yow wuy ma kii baat nday daan yësi déedéet daanu def li wóorul de li wóorul daanu loolu problème la bi nga nekkee yow nan la doonee problème waaw man ko weer kii ngi nii weer a ngi nii ma di ko wër kaaw damaa foogoon samay bagage nii pour ñibbi kii la laa dajeel xale bu baax bii mu ne xam na fan la dëkk fii la dëkk di ma fi fii la dëkk mu numbe li nga def xamoo ko de lan laa def mu numbe nag li nga doon wax naa problème yaa ngi demaale problème yaa ngi dana demaale nag c'est le problème de ani seen liggéey ani kaaw bu ngañ la xam nga lu ngañ wax ah problème yaa ngi demaale waaye problème yaa ngi dana demaale nag ay waay bul laal de yow wér nga est-ce que waaw xaaral ani kaaw ma damaa tiit ba sama anam ko ndax fi loolu xamatoo fu mu féete daal lii sax ci biir tubéy bi damaa tiit bi xoolal ngi tiit ba xoolal may waaw Zéna waaw léegi xoolal léegi da ngay dem xooli kaaw fu nekk nga indi ko xoolal may waaw Zéna kii même Zéna la léegi xool tan toogal rek toogal dégg ñu xool li jël ses problème yëpp xaaral ma may la ndox sa mu numee problème yaa ngi doon commencé rek yow kas coo dëkk la nax xool fi ngay jaar yow xool du dara moom ngi lay def du dara yow toogal xaaral ma may la ndox nga naan kii wér na wér na kay dara jotu ko sa mag la ñoo bokk ndey baay waaw man fi ma dugg moom këri daf la war a këri la waaw lii moom est-ce que wóor na sax xam naa diw rek ma yenu samay bagage yëppal ànd ak moom rek ay yàlla baax na ana waa kër ga ñaa fa waa sonnoo rek déedéet sonn ma de ngeen def ak coono ñoo fi alhamdulilah alhamdulilah barikal fu ñu jëlee sax ñii est-ce que jëluñu gënu jàmm indi ko fi ah gan gi ñu indi fii xale yi foo leen jëlee kii du ganu jaamur de ganu kan la sunu gan la ci kër gi la ñu ah sa gan la sunu gan la ñun ñëpp déet na doon sa gan yow yaa ko fi ni nga ne sunu gan la soxna si yow mbokk fan yan dof Daara Jolof ah Daara Jolof waaw na ngeen def ak coono ñooy sant naka soow ma alhamdulilah naka nag ya ña nga fa yéen ku leen laaj leneen laaj soow ak nag daara dafa neex de waaw Daara Jolof moom lii de bari xam naa ne bëri na soow bëri na nag dëgg la donc macha allah naka kilifa diina ya ñëpp ña nga fa yal na yàlla barkeel amiin amiin yal na yàlla barkeel macha allah foofu ay kilifa diine fa ne xanaa xamoo ay ne nitu daara lislaam yow Daara Jolof ah wala sama jëkkër ji dëkk ah waaw te boobu ba léegi ndeysaan xoolal maa ngi waaj pour seeti sama njëkkër yi ndeysaan ba ma ndeysaan taqee ba tey daal moo tax nga am ku baax mënu maa fexe ba Daara dem ba- Jolof moom ku fa amee jëkkër am nga jëkkër ju baax waaw ndax nitu diine lañu nitu lislaam lañu taay wëlli yu lañu it ñun ay nit yu baax macha allah kenn du Daara Jolof moom dee na ñoom Adama ñoom ñoom ñëpp la man nit tey la wax dëgg neex yàlla xam naa ne sama xel dal na ndax kër gii ma dugg nii ba nga ne sa jëkkër Daara Jolof lu dëkk rek la ndeysaan sama xel dal ndeysaan ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu benn mbokk la lañu. gis nga Nodda bandu dret fe ah nga leen de naka la Nodda bandu oh Nodda bandu kii de sama bokk jëkkër la Nodda bandu yow dugg nga ci kër gi di daa am lu ma naqari ndax man Daara Jolof laa jóge mën naa wax ne dëkk bii def naa fi weeru yàlla di wër sama jëkkër mu abandonné ci dëkk ba waaw sa jëkkër moom fu mu nekk moom da lay wër ba mu liggéey ki ne doo arrêté sa ban at la bàyyi maag ay xale yu ndaw ah
abandonné ñu yónneew ñu ci yàlla gisuma ko teguma ko bët te xam nga jamono neexul ndeysaan boo gisul nit war nga koo mën a seet surtout ngeen njaboot looloy dëgg njaboot gi ngeen bokk te mooy góor jigéen dooleem bariwul waa góor ñi lan moo leen tax a bon ah Yéen kii góor weeru ñi. yàlla mu nekk ko ci dëkk bi di wër jaañ di wër jëkkëram yow xanaa booy tukki sax yow war ngaa tàggu sa jabar vraiment waa góor ñi daal am na ci ñoo jaañ jaañ wuy ma jaruñoo jural doom jaañ nag bàyyil góor ñi yenn góor ñi ma ne jëkkër ju baax la am ay waay ju baax soo ko amee da nga koy partagé waaye looloy daal dëgg. xoolal lii la dal metti Looloy dëgg. sa jëkkër ji daal yal na la ko yàlla wan amiin yaa rabbi yal na la ko yàlla nit sa ñaan nangu na sa ñaan nangu na waaye yow kii moo bon lalaw ñaanku kële sama jabar la waaw xam naa ko kay ñaanku dañ dem ñu seela ah kay dëgg la fit góor day am ñeenti jabar nañ dem ñaanku boo ma jàppale wul dinaa tey di ñaanku dama tiit non bul ci gaa dañ dem ñaanku sama ginnaaw bi mi ngi def tul ñaanku xoolal dama waaw dafa feebar salaamaaleykum ayo yoo lan la luy yoo moom yoo gi lu ko waral ayo yoo lele kii ah tonton attends loo xew affaire bi lu jot na ginnaaw de waaw kii suñ lakk la dañ ko war a dimbali waaw lu xew soxna si yow looy jooy lu xew yow oo ko kaaw waaw kaaw la kañum kay ku kaaw xew wala moom koo xamee kaaw yow kon xam nga kii mooy jëkkëru kii waaw ci këram bi mooy jëkkëru kan wala seen yëfu reewantu yooyu na ngeen ci génne sama jëkkër bi dégg nga li ma la wax ay waay yow daf pare bi ci mbedd mi naan kii mooy jëkkër kii yow koy sa jëkkër nga rek kii la xam na kaaw moom la doon ci soxna si kii sama jëkkër la man ak jëkkëram sama jëkkër man yow kii nan la nekkee sa jëkkër te ngay seet sa jëkkër laaj ko fu mu jóge daara jolof la jóge waaw daara jolof laa jóge waaw laaj ko moom nan la def ba doon jabaram dafa leen ndànk def leen ndànk wax nañ ñi def leen ndànk yéen ñaar da ngeen a bokk lu ngeen mënta séddoo waxtaan leen ci biir anaconda bi yéen ñaar ko bokk yéen ñaar ko moom yéen a kes yéenu neen la xool leen nu ngeen ko organiser xoolal yow damaa bëgg a téye sa gémmiñ ci dégg nga man aw ma lenn lu may bokk ak benn jigéen kii sama jëkkër la moo ma takk ma koy sëyee sëy bu rafet yaa ngi dégg ba muy ñëw ci man indiwul dara du dara man maa jël sama xaalis ñu may ma ko ma defal ko loo xamante ni tey su ma deewoon leer na ma ne àjjana laa jëm wallaahi waxal sa xoolal kaw li ngeen di wax na ngeen ci génne sama jëkkër kii sama jëkkër la man kese ak jëkkëru kii yow gis nga soo yoree sa looy wax waaw ko téye ñëw gis nga kii ba muy ñëw fii di paas di ñëw maa jaay sama yëg waaw jox ko mu paas ñëw kon danga naan amul dara xëy na yow la ko jox waaye atul dara man la ko jox man boo ma xoolee xam na man maay defar góor waaye góor du ma defar yow ko kaaw kii salal la yow kii salal la ah di jërëm kay yàbbu ko rek dërëm xoolal kaaw kii salal la bàyyi dërëm te di jëm sa problème dërëm sama genn wàll ay barke yónneen du ma dërëm sama genn wàll man du ma sa libre sax bay doon sa genn man du ma billaay du ma sa genn wàll libre ba may sëy ak yow ba tey musoo maa yëpp dama ne la kii laa wax lu muy wut ci sama kër laa wax looloo jaral lijjanti na kii gëlee la kii ñaari jabar la am boo ko def ay fafa dalam yaay da loolu bu mu jëp kaw loolu day tas kër loolu bu mu jëp kaw yagam yooyu di tas kër yow nan ko waxtaanee rek man bu njëkk ba dañ naan jigéen du ko lëndëm waaye léegi doo naan doo yee xorom doo fa ma ci suukar waxal lii dëgg laa la wax loolooy dëgg waxa dëgg wuy dama amee diabète moytu leen ma bala may day seen loxo yi dama amee diabète bu fi day yow wax ju bon xam nga yow ba tey waxagoo kii salal la ba tey waxagoo kii salal la dërëm jabaram dañu dem ay waay dërëm moom kañ leen koy yàbbi ci coow ay waay xaraan maaraak xéere mi rek la yàbbi ma rek te waxtaan ak gars yi nan ko waxtaanee rek xoolal bu fekkee ne yow kii ne yàbbi kii ne gars yi bu wax la kii ne bu jooy nekkul góor yàlla waaye yow lan ngay jooy doo nekk góor yàlla ñàkk jom doo nekk góor yàlla li jël yow kaaw yaa lëndëm sooda waaye di nga xam ne man sama xaalis moo la jox doo ko lekkee nii mu res ci yow gis nga kii bu dee sa jabar la mu tal ko fu mu nekk waaye fii benn jéega fii daan bàyyil mu daagu rek bàyyil mu daagu
yéen nag moom yéen feeñal lu ne ci sa kàddu yéen feeñal lu ne ma am defet yow damay laaj man damay laaj ba pare ah dinaa tonte ko léegi damay laaj xadi baba xool ànduma gaay kan moo la indi fi kooku lu ilu ma numé moo ko indi ma ndumbe dinaa kattal sa maam yow ma ndumbe dinaa kattal sa maam bay jàmm du moom bay jàmm du moom bay jàmm du moom bay jàmm mënutuma toog léegi xaaral ma dugg si douche bi ma ñëw. yaa ngi dem yaa ngi ñëw. yow kii kaay. topp ko topp mu wànde sa néeg. kan moo fi am néeg. fii amu fi néeg bagage yi du dugg laa. suñu néeg la jëm. sama yoon nekk kii du fi fanaan kii du fi fanaan. kii moo la gën a leew nag lu leer laa lay wax. moo la gën a leew. xam ngeen di xam ne jéega fi ne faa toog bagage yi du dugg. nan dem bagage yi du dugg laa wax du dugg. xaaral jéeg lay xuloon mais ma tuuti rek ngay leew fii xamoo mosoo xam ne jéeg la ñëw may ma ñuus la ba nga tuddal sa bopp jëm day dugg par force da ngeen a seytaane dofu leen dina jàpp non tey lépp loo leen defee yéen a ko tey kii bu lombe laa ko ñëwal kii du romb fii yow xoolal sa loxo bu lom day lom kii du romb kay romb kay kan dem kon garaw dem bii moom benn jéeg moo fi daanu muy man neen du lomb kaay garaw kaay ba pare na dugg ci biir nan dem kër chef de quartier fa fii da dugg ci biir kër gi man mënu me kii dafa leew moo tax day reewoon tam dara dugg na dugg ci biir kër gi sa jëkkër danga ko fi bàyyi na dugg kii du fi day dugg ay laa wax du fi dugg kii du fi dugg kii du fi kaay ma ne du fi dugg laa wax du fi dugg ku ñëkk a ñëw dama lay teex ku ñëkk a ñëw dama lay teex kenn ñëw ku ñëw la li may àtte bu gaaw ku ñëw ma teex kenn ñëw dem dootul dem ñëw ku ñëkk a ñëw la góor rek di xëccoo di xeex tey jii ku ñëw ci moom xam tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès.